asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki internet yi suivre seen chaîne Latif TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu baax di am ak yéen benn jotaay mu nekk jotaay yu fàttali comme niñ ko yàlla diggalee mu ne nañuy fàttalante ndax fàttali dina jëriñ ci gëm le rappel il est toujours important. foofu fàttali boobu nag moo ñu yóbbee ñu dem ci loo xam ni dafa am solo te mi ngi ñëw wala boog ñu ngi ci dugg muy weeru koor shahru ramadan. weeru koor di weer wu ama am solo ndax boo seetloo wala bunu seetloo ñett la yàlla toftal ci weer yi muy rajab shaaban ramadan. rajab ci la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla wu rëy bu dajale jaamu yàlla yépp muy julli subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa. léeg-léeg sax ma tooñ mbokk taalibe yi ne leen pourtant day sirru aaya bi ku yàlla dimbali nga xam ko di ko jëfandikoo tukki mën na la bañ a jafe wala boog yàlla mën na la jàppandal nga tukki te boo tukkee da nga am dara subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa. mais nag da ngay def soo ko liggéeyee ni nga ko war a liggéeyee boo demee ba àgg da ngay jëfandikoo saar bi ñuy wax suratul baladi. waaye tey loolu du temu waxtaan wi tey dafa jëm ci ramadan muy weeru koor. ñetti weer yi ma doon wax moo ma yóbbee ci lee asra bi abdihi laylan abdihi mooy seydina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan jóge makka dem baytul maqdis dem ci yàlla loolu rek xam-xam bu dul jeex. damay wax ni su may jàngalee léeg-léeg ci daara ji par dimanche may wax ni science day ñëw di dëggal waxu yàlla. moo tax kenn du dal ci kaw science dañ ciy dem ak xel c'est très important ndax xoolal bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee am na ñoo xam ne dañ ko doon reetaan ndeysaan di ko mokke dem na ba ci am kenn ku ne ko yëkkatil sa benn tànk ku toll Seydina Muhammad dañuy jàngale mu yëkkati benn tànkam ndeysaan mu ne ko yëkkatil beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muuñ ne ko bu ma ko yëkkatee mën naa daanu te wallahi bu ko yëkkati woon du daanu yàlla dana ko téye mu ne ko comme bu ko yëkkatee daanu kon noo mënee jógee fii ci benn guddi dem baytul maqdis dem ci yàlla teg ci ay yeneen i kàddu. Abubakar ni Siddiq bi ñu ko waxee dafa ne xaw ma lu mu wax xaw ma lu mu def mais dëgg la dégguma li mu wax xaw ma lu mu def toppatoo ma ko mais lépp dëgg la loolee maqaama siddiq. kon loolu xew ci weer wi ñuy wax rajab damay bañ mu jël temps te yàlla wax ci alquran ne inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar wala dikrullahi akbar moom la joxoon yonent bi julli pourtant mënoon na wàcc julli jaaree ko ci jibril alayhi salaam comme ni mu indee xaj makka indi baat yi tax nit nekk jullit ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. moo tax njàpp am solo ndax ku jàpp ba pare foog nga wax baat yi nag fi lekk yaa ngi koy wax di ko teewlu di ko teeylu yàlla mën na dogal sa iman du yàqu. maa la ko wax moo tax même di ko bind ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nga wax ko conviction ci boo jàppee ba pare ci ni ko yonent yu jàngale day dëgëral iman fa tabarakallah te day dàqit seytaane. moo tax béréb boo dugg rek te xamuloo ko wala mosoo fa dem wala ñu jox la poste bu bees comme tey Bachir ñu namee ko ministre wala ñu namee ko député wala poste bu bees rek te wóoluwoo poste ba wala nga ragal ne am na ay lor yu fa nekk wala ba it nga boole ci bëgg fa am ndam
boo duggee ci bureau bi rek tëjal sa premier dugg mooy li ñu tuddee passation de service même bu dee poste bu bees nga tëj bureau bi nga nodd ci biir soo noddee ba pare nga liqaam boo liqaamee ba pare nga jàng iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba soo paree nga teg ci suratul ixlaas teg ci suratul falaqi teg ci suratul naasi nga jàngee ko nii jàng salaatu ala nabi léegi nag kooku mooy jouru passation de service bi mais ca ëllëg sa booy ñëwaat bay ñibbi na nga jàng xul yaay kaafiroon tëj bureau bi yàlla mën na la fa may ndam loo xam ni nit mënu koo fo te ku ñëw ak safaanam du ko jëriñoo maanaam du la dal pour wax leen rek lépp ngi ci biir alquran gëm-gëm bi rek mooy sunu muskila kon ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu yàlla mënoon na ko wàcce mënoon na wàcce kon julli ko mi mais defu ko mu wàcce ramadan yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun basir du noonu la ok yàlla ko wàcce azaka yàlla ko wàcce julli nag mu ne ko ñëwal ma jox la ko wa rafa'na laka dhikrak wa rafa'na laka dhikrak wa rafa'na laka dhikrak nag basir boo ko déggee yàlla mu ne ko maa yëkkati sa tur ba beneen tur du ko féetee ci kaw turu kan sayyidul wujudi wallaay ndeysaan nu mu ko yëkkatee mooy yàlla dafa jël moom yàlla turam toftale ko turu sayyidul wujudi moo tax boo ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah rek nga ci mën a teg pour mu valable loolee wala faa naa la ka zikra moo tax maam Adama alayhi salaam ba ko mission bi dabee attention mission lañ ko jox maam Adama alayhi salaam bi mu nekkee ci àjjana yàlla daf ko jox mission ne ko yàgg maam Xawaa dem leen ngeen doxal mission bi ban mission la ko jox mission pour am ay jaam yu mu fi indi jaam yooyu mooy al insaan nit pour wan yeneen jaamam yépp ne moom yàlla mooy aji yërmande ji jeex kon bi mu ko bëggee jox mission daf ko jaarale ci lu ñu tuddee nattu sànq maa ngi waxtaan sama benn mbokk njaboot di suma rakk sax laa mën a wax di sama cousin ci France ma ne ko nit ki lépp lu ko dal na jàpp ne opportunité la su ko bëggee jëriñoo il faut d'abord mu ne tekk ba pare jàngat opportunité bi nu ma ciy jëriñoo ba jëriñe ci kon maam Adama bi ko li ko dal dalee dafa ne lii c'est une opportunité mais lu xew yàlla ne ko mission la mais kañ la ko yàlla wax ne mission la daf ko bàyyi mu def ni ñun ba pare dëkk bi dafa metti affaire yi doxul waa yàlla fi ma nekkoon moo gën fii nangam ak nangam mais def naa njuumte mais baal ma nangam ak nangam yàlla na teg lu tolloog presque 1000 ans àddina yëpp lëndëm jékki-jékki rek mu ne tekk moom laa la wax mu tax Sëñ Fallu Mbàkke mu ne bu ne tëll neel tekk bu ne tëll neel tekk maam Adama ne tekk diir ne ko yàlla baal ma damaa juum li ma fi wax yépp la ma def tout maag sama soxla danoo juum baal ñu yàlla ne tekk mu ne ko ci barke Seydina Muhammad mu ne attention il y a problème am na ko mu tudd de yow foo ko xamee mu ne ko dama gis ne fi ma dalaloon amul lu fa nekk lépp luy taar am na fa mais ma gis ne sa tur yow yàlla ni nga toll foo def sa tur rek def nga turam ci wetam ma xam ne kii xaw ma kana mais fonk nga ko rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin seetal aaya boobu ni mu riche rek moo tax ñun jullit yi nañ dalal suñu xel nous sommes sur la bonne voie de waaw nous sommes sur la bonne voie ndax yàlla bindul jaam pour mu bañ ko tooñ daa bind jaam bi pour mu di ko tooñ waaye bu ko tooñee mu jéggalu ko ndax moom dafay buur boo xam ni bokkul ak buur yi daa fexe ba buur yi niroowuñu ak moom yàlla ko def
léeg-léeg nga déggu ne yow man ngay fonto dinaa la wan ne duma sa moroom demal julli ñaar ràkk rek fekkee tooñu bu dee yaa tooñ ne ko baal ma àq dama leen di jàngal xam-xam de ne ko baal ma àq maa la tooñ boo ko xasee ba wax ci mu dëggu ci yow rek yàlla taxaw déglu bu ne la baalu ma nag dinaa la wan ne duma sa moroom demal nga julli ñaar ràkk njàpp mu bees tàq mu bees peq nga julli ñaar ràkk tabax ko yàlla ne ko kii de sa jaam la may sa jaam maa ngi leen ñaan nga sàmm ma aar ma tooñ naa ko may jéggalu naa ko gis nga lu mu def mu dellu ci moom la ko wax kon nag maam Aadama dund loolu bi mu ko dundee mu jéggalu yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko nag léegi dinaa la jox sa mission dinaa la wax lu tax ma jële la fi mu ne ko dama la bind say morom te ñi ma bind ñoo la mag moo tax nañu moyt naan an booy bi ak xale yi ndax li iblis àddina ajjana safara yooyu yëpp li ñu magee maam Aadama kenn xamul ñaata million d'années la yàlla ne ko iblis sujjóotal leen Aadama iblis bañ dafa ne booy bi yàlla kii maa ko gën la ko wax iblis nee na moo gën Aadama te yàlla ne ci alxuraan Aadamaay sama xalifa waaw nan lay iblis di gënee xalifa yàlla bu ne mooy xalifaam nag ci jikko la koy waxee moo tax alxuraan dangay dem ba ci biir sax dangay yéemu su ma gisee jullit yi di sonn ci lu dul alxuraan daf maa jaaxal te ka ngay roy te du jullit ci alxuraan lay inspiré woo mais du la ko wax est-ce que xamoon nga loolu ka ngay roy def ko sa fans wala def ko repère ne professeur en développement personnel intelligence artificielle intelligence fi mu ne nii lu ñu wax rek dugal ci intelligence financière intelligence économique yooyu yëpp mi ngi ci alxuraan waaye est-ce que xam nga ko est-ce que jàng nga ko est-ce que moo tax alxuraan dafa yéeme alxuraan nag ci weer wi la wàcc kon bi iblis waxee loolu ci maam Aadama gis nga Bachir bari na koo xam ne xëy na yàlla deful ci moom dara mais bés bi nga koy xeet ba song ko ci la yàlla di def ci moom dara dégg nga wax mën na am sax nit ki dara nekkul ci moom ci waxin nga xeet ko ba song ko yàlla soo ko def ci moom dara pour war na ne yow moomu di wax yàlla dara mais diw bi dara ndax wala xat karam naa bani aadama ku toll ni yàlla wax loolu ci alxuraan xam nga am na yoo xam ne buñ ko jàngee ci alxuraan na suñu xel daal yàlla nee na wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha kon na suñu xel daal xam ñu wax ñu ko dara moo ñëw ne képp koo xam ne jant waa ngi lay tiim nga dox ci kaw suuf si maa warlu sa wërsëg moom yàlla moo warlu suñu wërsëg ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha kon foofu nañu suñu xel dal mais yemu ca de mu wëlbati ko mu ne képp ku jéggalu ma jéggal la ñun waxuñu ko ok mu ñëwaat ne moom yàlla wala xat karam naa bani aadama yi ñëpp maa leen bind mais nit maa ko beral na ko ñu ñoo ko wax lu mbaaxu boppam la jeex na kon yii na ci suñu xel dal waaw na ci suñu xel dal waaye tam mu am ci biir ñooñu ñeneen ñu mu garanti inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun ñi nga xam ne ay tànneefu yàlla lañu ñu tuddee leen wàllu yi mu ne duñu tiit duñu raf dañu dengal dara ci yàlla seen lépp ñu ngi ko sës ci yàlla mu ne nag ñooñu maa ne moom yàlla moo garanti ñooñu ba ku dal ci seen kaw doo àgg ci ñoom mais yàlla moom dina dal ci sa kaw nag ñu xool ku yàlla dal ci sa kaw ndax dina sotteel du sotti kon nag fa tabarakallahu maam Aadama jaar fa ak iblis maa ngi ñëw ci koor de wallaay ba mu fa jaaree moom li xew-xew pour mu mën a gaaw dugg ci koor bi mu ne ko yàlla kii yaa ngi ko bindee suuf moom iblis wax mu ne ko yàlla yaa ngi bindee aadam bi suuf te moom iblis ni ngi ko bindee ci safara
mu ne ko kii dama koy lakk ba mu jeex. kon turaab bi judd na ak naari bi élément terre ak élément feu mais lu suuf ñëwul du jebbi mais li ci biir suuf pour mu jebbi il faut ndox maam Xawaa ñëw c'est ça loolu mbir mi bu jebbee pour mu wow ñam ba wow ñu war ko cëri ñoom maamu yonent bi ñëw siis sa waxuma Haabil ak Qaabil de ndax siis sa moo njëkk nekk maamu yonent bi ci leer parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram du nekk séex te maam Xawaa ku mu am séex la am na ñu ne ëmb na 40 séex muy 80 doom ak maam Siisa mi mujj siisu laxaa ci maam Maodo ñu ko jàngal mujj du nekk benn am ñu ne déedéet 20 ëmb la am 20 grossesse di ci am ñaar mais ñaar toujours day nekk benn góor benn jigéen comprendre booba jamono yàlla autorisé ne da ngeen di sëyu croisé ku mag kii na takk ku jigéen kii na sëy ak kii te ñoo bokk ndey baay pour lan but bi mooy pour ñu gaaw a feesal àddina yàlla nag di commencé di bloqué bi mu soxlaa bi mu amee lim bi mu soxla mu ne attention arrêté leen bii baaxatul yàlla am bopp tubaab yi yeewu ne xëy na du bokk ak bosu yàlla ndax yàlla juumul ñoom nag dañuy juum di jubbanti yàlla juumul bay jubbanti ñoom dañuy wax la science avance par erreur rectifiée dañuy bëgg a toppandoo yàlla te mënul nekk yàlla juumul bay jubbanti mais mooy léeg-léeg kàddu gi may dégg ñu di ko wax faalun limaa yurid dégg naa ñu bari di ko firee mais man déggewuma ñoom ni ñuy firee faalun limaa yurid bari na lool nu may déggee ñu koy firi mais sama gàttu xam-xam dafa d'accordul ci firi bi ndax dañ naan faalul li ñenn ñi bokk dañuy wax faalul limaa yurid yàlla lu ko neex rek lay def man ni ma déggee mooy faalul limaa yurid lu yàlla def rek am na lu tax ndax yàlla lu ko neex rek lay def man sama philosophie nanguwu ko ku ko wax nag d'accordal naa ko de buñ jàpp ne buñ jël vidéo bi dagg li ma wax ne sëriñ diw nee na te fekk sëriñ boobu sama sëriñ lay doon am na sama kilifa ku ko wax ma nangul ko mais man sama xel daal sama philosophie bu gàtt ñii laa déggee faalul limaa yurid mooy yàlla ci boppam lépp lu mu def rek am na lu tax mu di ko def parce que boo ne lu ko neex lay def est-ce que yàlla dafa am lu muy yëg waaw foofu la terewul nag nangu naa firi bee de faalul limaa yurid mooy sëriñ taali daan na wax ne yàlla kenn du ko wax pourquoi dégg nga moom ni mu firee faalul limaa yurid mu ne yàllaay def te kenn du ko wax pourquoi ndax du la wax parce que waaw sunu sëriñ boobu yàlla ñu ko yàlla fayal kon nag bu ñëwee ci Ramadan pour gàttal yàlla ci alxuraan baada audu billahi min alsheytaan rajim yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mu ne sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam balaa gaañee kaas di def ay manifestation ñoom julliti ci koor gi ma leen wàccee ne leen avant ñoom am na ñu daan woor xam nga dina encouragé nit ah booy yow lii ñu leen def loo diw def na ko nga ne kon nag du ma gën a jàmbaar defi dina tax nit njàmbaaram génn mu ne ko yaa ayyuhal lazina amanu mais attention yàlla toujours damay insi bu ñu seetloo su may def waxtaan damay bàyyi xel ci baatu amanu ak muslim
innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati wal saadiqina yàlla ngay yëg de mais fan la yàlla mujjee wa zaakirina wa zaakiraati tuddkatu turu yàlla yi ñii tudd yàlla ñoom ca kaw a kaw kooku affaire la moo tax sikkar ëpp naa bàyyi mais naa fexe ba xam ko ma def fa benn jumlatul i'tiraaj xam nga booy ne entre parenthèses nit kiy liggéey latif dama ciy jot laaj yu bare ci sama téléphone walla ci ay jotaayu waxtaan ñu ne kuy liggéey latif ismu latif boo koy liggéey lu bari dangay ñàkk kooku ñumte na bu rëy ñumte bu rëy la xam nga sunu réew luy sunu cat Bachir c'est le pays des experts qui ne sont experts en rien al asmaullahi al husna nu muy indee ñàkk te yàlla ci alquran mooy la qul udu llaha aw udu rahmana ayyama tad'u falahu al asmaul husna alquran ko wax yàlla mu ne boo leen buñ koy ñaan nañ jaar ci allah wala rahman mu ne walla turam yu taawu yooyee wëlbatiku ne allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyul aziz Sëriñ Babacar Si bu radiyallahu taala anhu mu ni latif bu leen ko firee ñewant firee leen ko séexlu yàlla séexlu na teg jaamam coono moo tax ku ci nekk di sikkar latif danga ciy génn waaw Bachir loolu nu muy indee ñàkk maa gis xam nga li ma wax leer na fi ma tegit sama baaraam leer na fu ñu bind ne fu maam Maodo bind ne ismu latif mooy ruuxu ismullahi azam kabiril akbar maam Maodo Cheikh Seydil Hadji Malick mu ne latif bii ngeen di wax latif turu yàlla bu mag a mag bi latif a koy doxal mooy ruuxam xam nga luy ruux ci wolof wala ci français am ku amul am nu moo dundee nga dégg ci ñaar tur wi ak yàlla ci boppam ñeewantu yàlla tax tur wi mën a dox muy latif xamal nga ne fatiha latif ñaata xuruf la Bachir fatiha bismillahi rahmaani rahim ba ci amin noonu juróom-ñaari ay sab'ul mathani mais nombre de lettres yi 125 la 125 dugal ci amin nga dindi alif ga du 129 latif ñaata la 129 jigéen buy tëj latif lañ koy tënjloo boo ko compté ci weeri wolof yi 129 jours 130 ba liggéey ba mat kon latif la latif la te mën naa ci dem ba mu gën sore mais dama am nag ay kilifa gis nga kër goy samp walla ku bëgg samp te jaaroo ci latif walla boole woo ci latif boo génnee àddina sa kër fay mu neex nag mën ngaa toog ci internet bi walla fu la neex nga weddi li may wax mais man xam naa li may wax am na mag moo xam ne ba muy samp kër mi ngi ko sampee 129 xeer wu nekk mu am li mu latif bu mu ci jàng ba mu mat mu suul ko ca kër ga ba muy génn àdduna yàlla ne ko yàlla wan ko fi ñu koy suul mu ne doon bu su ma dee nañ ko suul place sàngam nekk fa la suuloon xeer te diggante ba mu ko fay suul
ba mu fay denc xeer yi ak ñu ko fay suul mat na 62 ans toog naa ko mag moomu man ci Latif kon nañu bàyyi nit ñi ñuy wax naan ku sikkar Latif da ngay ñàkk déedéet nañ leen jàngal nu ñuy sikkaree Latif man loolu laa d'accord nañ leen jàngal nu ñuy sikkaree Latif beneen bi ngeen wut ko ci ku am ndigal parce que ku amul ndigal mais mënu laa yóbbu fenn xamaloon ni tey yow Bachir boo waroon dem palais de la République premier ministre Ousmane Sonko defal la autorisation di nga dugal doo dugg ba ca biir te boo ma dana la servir café ok waaye boo ñëwee ci man di nga dugg doo dugg ndax bu ma bindee sama lettre ba pare estampillé ko Cheikh Ousmane Diop moral responsable moral daayira si dañaa may kii moom ñu lay kii sa prend pour kii boo moytuwul yow da ngay dem man mi jël ma dugal ma feneen kon ndigal dafa am solo nga wut balaa ngaa liggéey tur yàlla bu mu mënti doon li sëñ Babacar Si wax dafa ne na nga fexe xam tur wi ba pare mooy nañ la ko jàngal ba nga xam ne tur wi nii lay doxee muy benn mooy na nga seetlu ñetteel bi nga wut ko ci borom ndigal ku am ndigal mu ne bu dul loolu nga dëkkee ñàkk kon Latif joxu la ñàkk nit kaa seetlul moo tax maam Maodo dañuy liggéeyloo salaatul faatiha kon ma tëj ko foofu balaa maa dem ci lu ma warut a dem damaa bëgg waxtaan ci Ramadan mais Latif daal ku ko ci bëgg di liggéey demal ci ku am digal ci Latif wala ku am digal ci turu yàlla mu jàngal la Latif wax la fi ngay jaar nga dem liggéey Latif mais Latif du mës a indi ñàkk amul et je défie quiconque ku mu mënti doon pare naa ñu toog wax ci Latif ma wax la la ma ca far la ma ca xam du ma wax la ma ca xam ndax man taalibe laa mais ñeme naa ci wax ak nit ci bu ma sama temps permettre ñu toog ñu wax ci nit ki wax ma fu mu teg ne Latif day indi ñàkk ci mu muy lu waroon alquran xoolal lépp lu la réer ci àddina booy baamu allah ya'lama man xalaqa wa huwa latiful xabir dafay leer Latif la de am na benn xeetu bant benn xeetu kuur dafa boo ko ca bindee di ko sëlmoo dafay maye kashfu wala basira mooy yow Bachir nga nekk ci kër ga ma dégg li ngay wax wala ma teg la bët ku mu neex nag nga weet bi duma ca débattre ak kenn aaya bii laa wax allah ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir ku doomam réer nga jaar ko ci yaa bunayya Latif la nañ dem ci suratul baqara tàmbalil fatiha ngay compter bul compter bismillah rahmaani rahim bismillah rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mooy benn aaya nga topp ko ba wala daalin amin génnal amin ki bu ko ci boole amin yaa ko wax sa bopp bul indiwaat basmala indi rek alif lam mim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin nga wàcc nga butal setyee nga topp dolli ci 122 di nga am benn aaya booy tombeel ci baqara muy 129 foofu lay yem te buñ jaawale war sa xaw sa la yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yàlla mu ne attention yow seydil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñi ne gëm nañu amanu muy niveau supérieur waxul muslim gis nga muslim ñu naan koor gi dafa metti bu ñëwee nangam ak nangam te bu ñëwee danañ woor mais danañ ko jàmbat ba heure ndox kooku du amanu kon kii jëriñoo ramadan muy siyaam ki koy jëriñoo mooy muumin
yaa ayyuhallazina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun te gis nga xam nga nan nga xamee ne sax ko weeri koor nangu na am na mandarga pourtant ku kooram nangu rek war na ko xam nga noo koy xamee laallakum tattaqun daf lay jural ragal yàlla mooy nit ki daan na tux koor gi ñëw yàlla ne ko bul tux bëccëg tux moom daganul fenn parce que dafa am danger bu nekk ci tux te nit ñi seetluwuñ ko il y a le C6H6 qui est le benzène élément bu doy waar te cigarette daf ci wex beneen bi ñu moytu ko mooy si Seydina Muhammad sa turandoo Bachir dafa ne laa darra wala diraara mu ne bul loru te bul lore yaa ngi déglu li ma la wax mu ne bul loru te bul lore am na sax ay tafasir ak ay borom xam-xami xadis yu wax ne xadis bi rek xaaju iman la wala xaaju lislaam la mooy le respect de la liberté moo manqué suñu réew mi xam nga da ngay gis kuy tabax baare yoon bi yëpp parce que mi ngi tabax soo paree nga bëgg kër gi am barke bu dee amoo foo ko sotti yonent bi nee na demal ci kër dëkkandoo yi nga ne ah bàlleen ma de man de damaa bëgg tabax te xam naa dinaa baale koñ bi nangam ak nangam bàlleen maa xam nangam ñu ne waa bismillah amul problème mu ni juugal kër ga dana am barke l'islam dafa civilisé la darra wala diraara te nit ki buy tox day yàq ay poumon mais saxaar bi muy génne ak saxaar si cigarette si génne dangay feebarloo ñeneen ñi ba mu mën dem ci feebar yu dul wér léegi nag feebar boobu dal ki nga xam ne tuxul l'islam yow la koy comptabiliser ne dangaa lor doomu aadama loolu ku ko antanantar la beneen bi mooy ñaar ñii seen ñaan du gaaw a nangu pour ma bañ a wax ne du nangu kuy jëfandikoo póon ak kuy tux cigarette moo tax bu dee tarixa Cheikh Ahmad Tijaani nit ki buy tux buy jëfandikoo póon mbaa muy tux cigarette kenn du ko jox tarixa bi kenn ku jox tarixa bi tànk bàyyiwul man duma dugg ci beneen débat loolu laa jàng pourtant kuy naan sàngat nañ jox ko tarixa bi parce que boppam lay lor waaw ci boppam lay yem te boo ko joxee mu liggéey tarixa bi bala ak 40 jours même pas loolu même boo ko joxee tarixa bi bu ko wax dox rek bàyyi naan sàngara waaw bu la neexee nag nga jaaree ko ci yëfi ndongo daal pour mu bàyyi naan sàngara comme ñu tox cigarette am na lu gars yi daan def haza firaqu bayni wa baynak nañ boo ko defalee bu ko bàyyiwul dañ ko teg jaaree ko feneen am na sax benn mala dañuy jël ay yëfam def ko ci kii bi nga xëcc ko sa dënn bi yëpp ci nga jaaree fa bàyyi cigarette mais loolu dafa yiwul ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit yi bu ñuy fajoo sobe man ci lu ma nekkati woon sax ci koor gi tubarkal léegi akay la'allakum tattaqun laa nekkoon day jur ci nit ki ragal yàlla mooy lii de daan naa ko def koor gi bi mu ñëwee daf ma ko tere bàyyi naa ko moo tax lu nit mënul bàyyi amul mais tuxkat pire mën na bañ a tux ci koor mais gis nga buy toog rek daw taal ko barki yàlla nicotine ba tax waa léegi question bi nga war a posé wu lu tax ma bàyyi ko ci bëccëg bi kooku boo ne gëmul yàlla juum nga ku tax tuxul dañ tey ci jàmm yàlla yi bu dee kuy naan sàngara mu ne bëccëg bi c'est pas bon te kat yàllaa ngi tere lu dagan
ci bëccëgu koor seet nga loolu kenn du lekk ci dagan kenn du naan ci dagan jëkkër ak jabar xam nga seen rapport dagan na mu ne ci bëccëg gi dagan abstinence totale pour yar rek bakkan ak defal la benn mise à jour ak formation spirituelle ci wàllu ruux parce que dañuy jël iblis jeng ko ak ñi mu njaboote ci ngay xam nit ki ci lay xam li koy iblis di defloo ak li koy bakkanam di defloo ndax bari na koo xam ni bu koor gi seytaane yépp dañ leen di tëj fenn yàlla bàyyi la ak sa bakkan bu dee nit ki gis na ne moom mi la muy def moom la daan def kon ma ngay tooñ iblis mooma ok kon nag la'allakum tattaqun mu ne nag ayyaaman ma'duudaatin mu ne waaye bu leen tiit du looy def toujours bi abadan déedéet ayyaaman ma'duudaat dafa am ci nombre buñ ko fixé mooy weer bu weer bi feeñee ngeen bu feeñee ngeen wori bu feeñul ngeen matal te wori débat weer beneen débat mais nag naan ci wax benn wax de ñi liggéey ci weer bi at bi yépp bu koor ñëwee ngeen war a gore déglu leen waaye ñoo xam ni koor rek lañ leen di dégg Tabaski ku leen di déglu sa affaire walla ndeysaan fa man kaana minkum maridan aw ala safarin dégg nga de basi fa iddatun min ayaamin uxar wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamul miskin faman tawaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun maa ngi jàng ci Xafs nag te soppuma ko mais léeg-léeg ma indi ko pour nga xam ne daara ja bu El Hadji Cherif Talibou Sam al madrasatul abrar lil wildaanil axyaar jàng nañu Warsh ak Xafs ak tajwid nag wallaay ndeysaan man daal maa doon sob bi ci jéem a jàng qaanuun muy wa shamsi wa duhaa wal qamari izaa talaahaa wan nahaari izaa jallaahaa yooyee léegi yàlla mu ne la bu ñëwee te fekk nga am feebar bu médecin certifié attention ne feebar wi ànd la koor mu ne bul woor bu dee da ngay tukki mu ne bul woor tukki bu sore waaye nag bu koor bi jeexee da nga amoon ngànt na nga ko fay bu ko defee nag am na koo xam ni dafay am na ñu ko tuddee joxe mudd ki nga xam ne mënul woor dañ ne ko chaque jour na génne lu suur gor parce que dafa am ngànt woo xam ni duma na woor kooku xam naa buñ ñëwaatee insha allah ñu soog a dugg nag ci shahru ramadan alladi unzila fihi alquran waaw akbar am Bachir seetal loolu weer wi ci yàlla wàcc li gën ci téere yi ci gën ci wax yi muy alquranul karim insha allah buñ ñëwaatee rek waxtaan ci ma zalika ala bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullah